internet Bataaxal TV maa ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm comme ni ñu koy defee saa su nekk tey nag ñu ngi fii ci parcelle unité 3 ñu seet si la grande voyante soxna Aïda Saliou ñu fas yéene sekk ak moom waxtaan bu am solo ñu daal di ko bàyyi rek mu nuyu ak internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan soxna Aïda ñu ngi lay nuyu. waaw salaamaaleykum àdduna wërngël képp waa Bataaxal TV maa ngi leen di ziar leen jox seen wàccuwaay di nuyu àdduna wërngël képp nag bàyyiwuma kenn soppe xarit képp kuy seetaan soxna Aïda Saliou rek maa ngi lay ziar taalibe Serigne Saliou yi bàyyiwuma kenn waaye sama doomu Ali Ballago Seck maa ngi koy ziar di ko ñaanal jàmm. nuyoo bi am na solo sans plus tarder rek ñu dugg suñu émission monsieur nag ci lekket gi tey produit yu am solo muy produit yi nga xamante ne léegi fi mu toll nii dama naan Sénégal ñëpp ko yittewoo muy produit yu am solo muy li nga xamante ne day yokk taaru jigéen. waa xam nga yokk bi ñaari façon la dafa am bu góor am bu jigéen soxna Aïda Saliou nag bosam moom yaakaar naa wër na àdduna wërngël képp ndax depuis 2017 yaakaar naa ne maa ngi ànd ak produit bi di ko joxe mais ñëpp di ci jël seen gis seen bopp amul boutique sama biir kër laa koy joxee yokk bi defoon na fi polémique bu baree bari ndax yokk moom bu demee ba xam ni moo yokk diw boobu yokk yaakaar naa am na différent yëngal na réew mi mais ba tey soxna Aïda Saliou mi ngi koy joxe mais liggéey bu demee ba am yokkute day nekk loo xam ne tamit ñu xam ne yitte woo nañ ko ndax fi ne ñiy def jeunesse yëpp xam nañ fi ñu koy def liggéey ku xëy yaa ngi dem Chine wala yaa ngi dem feneen pour def jeunesse mais jeunesse yi soxna Aïda Saliou nag fii la nekk Sénégal dafa meilleur moom. waaw macha allah. mais yi ñuy diw nii fi mu toll nii man tay jii bu ma ko doon utiliser fii ak ñaata fan rek ma gis résultat. waaw xam nga man 15 jours boo ko diwoo 15 jours man benn laay jaay te yàlla dafa def yokku laa man mënumaa wàññi. yokku laay def 7 centimètres ma yóbbu la 46 lii de laa nekk ci réew mi. 7 ñu yóbbu ko 46 amul effet secondaire doo wokk sa tubéy doo def dara doo am benn problème di tubéy man lu ne mën nañ koo liggéey ren ba déwén mu baax ba mu des tubéy moom c'est privé ku yàq tubéy jàmm moom kasa ba ngay dee te yàlla dogal na tubéy yu bari fi ne sant nañ soxna Aïda Saliou ginnaaw yàlla yontu bi sant nan ma dëgg yàlla lu mu amit may na ma ci am na bu jigéen am na bu góor mais en même temps am naa bouteille yoo xam ne yii pour diabète la yii pour hémorroïde yii pour fatiguement général yii pour nga xam ne prostate début de prostate da ngay nekk góor war a yëg sa bopp doo am kattan stress day manqué loo kattan diabète day wàññi kattan te nga dem sa sidit lemu nekk ca biir lu ko war a tàllal ngay tuur ndox muy def cus wala muy ànd ak deret wala nga yàgg di foye sa bopp ba sa maniru amatul kattan yooyu yëpp dañ koy faj mais nag ak ndoxu siti tànk yu métti bloquement fatiguement général vision floue yooyu yëpp daal dañ koy faj mais boo ñëwee ba ci kër gi kenn ku ne ak li la daal dinañ seet lan mooy sa saafara ñu faj ko incha allah ñu daal di ko faj surtout néew kattan bi seet gi tamit noonu la foo mënti nekk ci àdduna bi soo wootee ci samay numéro dinaa la seetal wax la ay bal mais xale nee nañ si seet léegi da nga yëgal niveau bi de non man awma niveau bu may yéegal parce que lu may liggéey dama ci def social ak ndimbal Serigne Saliou ndax nit ki mën na bëgg am soxla ci yow te yor lum la jox te kooku faaw nga defal moo tax man sama yëf amul niveau sant la am waaye amul niveau fii mooy borom mucc gi kon daal prix fa mu nekkoon foofu nga ko bàyyi foofu rek laa ko bàyyi du ma ko yokk du ma ko wàññi doo ko yokk doo ko wàññi ñoo nga wax ko ay baat waaw yu leer nañ sans plus tarder nañ ñu daal di dugg ci li nga xamante ne moo di actualité yi gis nañu Wally Ballago Seck ginnaaw bi way juróom laa ko mu defaat surface dem Guinée jóge Guinée ñëw nag fii ci Almadies def fi ay soirée ginnaaw bi mu defee soirée ba pare gis nañ coow li nga xamante ne am na ci doon jéego daal di yëg ci seenu Sidi Diop daal di ne sa seen gis moo fa ay jigéen ñuy jaay seen bopp ak coow li daal di juddu ku ne naan Wally Seck lay gaaral moom en personne ñu seeti ko mu ne bu doon gaaral Wally day ne carrément Wally Seck lay waxal coow li nga xamante ne am na ci ñëw Wally loolu du débat ndootu débat laaj ngeen ko wax moom lay waxal mu ne waxul ak moom loolu du débat kenn mais ñu bëri nee nañu Wally man na xam nga li sama problème depuis bi ma doonee Aïda Saliou ba léegi doon Aïda Saliou yaayu Wally yàlla dafa dogal lu ñaaw parce que Wally du def lu ñaaw du wax lu ñaaw du xool lu ñaaw du jëf lu ñaaw kon yab mënuñu mën a yab Wally ba lu ñaaw lu ñëw rek ñu ne kii Wally la waxal ku ñemee di am looy wax Wally danga naan Wally fas xam naa moom bu dee da nga tudd Wally laay waxal en direct nga di Wally laay waxal en direct bu dee midi nga ko wax balaa 1 heure di nga ko tuub bu dee 2 heures nga ko wax balaa 3 heures di nga ko tuub seconde duñ ko ci may nga teg ko ci xam nga kuñ jaaxal ki nekkul ci réew mi di wax ci Wally amuñu temps bu fekkee da nga fee nekk
wax di njunj say wax ñoo mag loolu ki ñu yor a mag loolu yoruñu acteur bu ndaw acteur bu mag la ñu yor. lu waral nga teg ko foofu Aida Saliou ne li tax ma wax ko loolu mooy kenn ku ne ñaanoon nga yàlla ci ñenn ñi koy wax lu bon boobu wala di ko dendale ñaanoon nga yàlla soo laajoon sa waajur wu jigéen mu ne bëgg naa am doom ju mel ni Wally boo laajoon sa baay mu ne bëggoon na am doom ju mel ni Wally wala yow miy wax nga fexe ba mel ni Wally wala li Wally trouvé nga trouvé ko ci réew mi ñu gis ko loolu yëpp nag bu dee dalu la boo xasee Wally ñu saful xasti du xaste waaw ah moom nee na yéen ñi fi ñëw yëpp yéen a mujjee ñëw moom ba muy xeexal Wally loolu dafa yàgg. waaw njëkkante ñëw moom amul sens xam nga lu ñu am sens njëkk gore wala mujj gore waaw man moom ay njëkkante ñëw ak ay njëkkante dem moom munu ma cee nekk di débat parce que loolu du cas. doon jéego nee ndax boo njëkkee ñëw tamit te xamoo sa valeur xamoo ni nga war a porter xamoo ni nga war a taxawee ki mujjee ñëw bu la ëppee ful la ëpp la maanaa li muy dox mu ñor ko te jàpp na te tawoo bàyyi yaakaar naa yow mi jàpp di bàyyi munoo am kooku. kon doon jéego amul ful la. non waxuma doon jéego man awma ku may xam ne dinaa tudd sa tur parce que li nga wax dafa leer nee nga dafa wax nga dem laaj ko mu ne la waxuma ko kon kooku taxul may wax parce que waxu ko doon jéego toog na fii ci sama néeg ci saal bii nga toog doon jéego toog na fi ak man ni ma Wally mooy sama waykat moom laa bëgg moom laa sopp kon kooku mënumaa jàppaat ne moom bu taxawaatee wax Wally lenn pour man du kooku. parce que kooku ma nga ca Sidi Diop ca kaw seenam la. waaw ba tey man xoolal man pour te dire que man fi ma taxawee mooy fexe naa ba nga xamante ne ni ki nga xam ne mooy Wally Ballago Seck xam naa ne ku ko gën ci réew mi yeewoowu fi. ku ko gën ci réew mi yeewoowu fi doomi soxna la doomi ajaratu la doomi alaaji la waaw. ndax ku sañoon Papa Thione doon sa baay def na fi fulla def na fi jom def na fi digne def na fi personnalité te ku yokku dangaa wàññi te yokku na lu rafet ba dem wuy ji ma nga Yoff Kiné Diouf mi fi bàyyi ko xam-xam ko ci sellal xam ko ci yiw xam ko ci baax keroog ba mu demee way woowu ku ne sa yaay bëgg na koy dégg ba abadan daayi man te Wally ba kara addunay tukki sa yaay baax rek lay dégg te li muy liggéey na ko ba mu jeex mu dem wuy ji Yoff yal na ko yàlla xari àjjanay firdaws ma nga ca këru àjjana ya fa lañ koy ñaan nag suñu borom ak yonent bi mu bëggoon mu teeru ko fa kon ku ne bëgg ngaa am way man mii toog bëgg naa su ma fi dëddoo ëllëg dem ma dégg li Kiné Diouf dégg ci ginnaawam kon nag ki demagul te yaayam ne fi wala yaayam teel a dem te déggul li Kiné de dégg kon Wally yaakaar naa ne am na way kuy sa yaay Kiné Diouf kuy sa baay Papa Thione kuy sa mag Momy Dany foofu gàcc amu fa déedéet ne ku ne nag yaa mat sa bopp mat nga sa bopp li nga doon déglu rajo mbaa nga seetaan télé mbaa nga déglu sa lu baax mbaa nga wëndeel sa cassette waaw li doomi gar mi di dégg lépp Wally dégg na ko yaa baax boo déggee yaa mën a way ñu ne Wally boo déggee yaa jantal ñu ne Wally waaye boo déggee yaa takk soxna téye ko teral ko te boo génnee coow li bari boo yëngalee coow li bari te bu ñu la namee dëkk bi feebar kooku Wally Ballago Seck la. ah buñ ko namee moom moo jeewoon fi woon borom ko. mais déggoo li man li fi nekk déggoo ma ku ne am nga li mën bari na li mën ñëpp a mën waaye faaw pee am. kan mooy pee. ah Maria Sine may sa nii fooy teg papa Youssou Ndour. mais waxuñu loolu waxuñu Youssou nekkuñu foofu. fooy teg ñi bokkal génération. non ñu ngi ci ñi bokkal génération ñoom nangu nañu. ah déet defal ndànk yow mii toog non xoolal ñoom ñëpp samay doom la pour wax ci leer ñoom ñëpp samay doom la waaye ko ci dëpp micro ni ko Wally Sall la mu ne sunu mag la damaa bëgg a mel ni moom waaw ku ne bëgg ngaa mel ni Wally déglu ma rek ñi mu bokkal génération ku ne bëgg ngaa mel ni Wally wala nga dab Wally wala nga def ni Wally def te Wally ñi mu bokkal génération amagul koo xam ne Wally mën na ne fii kii yegg laa bëgg ndax moo leen raw barke Serigne Bamba ah waaye nag nañ waxante dëgg nag. moo raw Sidi Diop. non moo leen raw moo ko raw. te Sidi nangu na ko non nañ waxante dëgg. non Sidi nanguwul. non bu nanguwul. xam nga Sidi Diop nanguwul. xam nga man xam nga yéen ku leen moytuwul seen lii këf kii yor dépense bi dina def lu ne mën naa def lu ne mën naa duuran tey bal mën naa tëdd de waaye dama la bëgg a xamal ne Serigne Saliou def na Wally ni mu nangoo ne ñëpp ay rakkam la nangu ne musique gu Sénégal mi ngi ñaan yàlla dem ba yegg ci fi mu ci bëgg a yegg jox ay rakkam te fekk di leen seetaan man loolu laa koy ñaanal te nangul na leen ñoom ñëpp barki Serigne Bamba xol bee rafet. xale yi ci kawam. non xoolal fii képp ko réew bu baaxee liy doxal réew baax ñaan nga yàlla kenn ku ne
gudduñ toll ngay yor micro di way bu sa xel demee ba nekkul ci Wally sa xel nekkul ci Wally amoo foo bëgg a jëmale musique Sénégal ci nangu yàlla dimbal la ba nga mel ni Wally soo ko ñaanul yow mii way sa yaay nga koy ñaan saa yu ne buy tëdd waaw lii moom yàlla dogal non yàlla day dog gis nga man nangu day jël cëru bañ te kii du éponge du basan xol du éponge du basan kenn du ko lem kenn du ko weer danga koy teg posé ko nga bàyyi ko mu reposé wu nga di ko yëg te wax dëgg yàlla réew mii fii nu nekk ci Sénégal ak adduna wër nga la tubaab bi Wally Seck a fi ne Sénégal moo koy représenté te mooy Michael Jackson Seck Michael Jackson Seck mais da ngeen tëgg bés Europe Sidi Diop ñëw fekk Sidi daal mayu leen dara da leen def marquage à la queue ngeen jëm le 28 Genève mu jëm ngeen jëm le 28 Genève bu jëm le 29 Zénith di nga gis ku bàyyi la di nga gis ku bàyyi la muy tëgg dem seetaani Wally wala di tëgg rek fi mu nekk xelam yëpp di déglu Wally fan ngeen teg loolu foofu la mbir mi toll yàlla la Zénith Sidi Diop non man joxoo ma ni sax dafa am date barke sëñ Saliou yëguma ko sax barke sëñ Saliou yaa ma ko wax bu Wally bi moom jàpp naa ko mais boobu yëguma ko woon ah yàlla si yàlla def jàmm xam nga ku ne mën ngaa tëgg lépp suñu borom def ci taw feex billahi ñoom ñëpp Sénégal lañ bëgg ndamu Sénégal ñëpp tëggandoo fukki ni tëggandoo yàlla def lépp mu neex ñu ñibbi si Sénégal ñu ne waa Sénégal toj nañ Europe tey ñun loolu la ñuy ñaan man boog loolu laay ñaan waaw waaye nag faaw ngeen nangu nag cin bokkul safin boo ko nangoo rek mu neex waaw cin bokkul safin te Wally moom bokk la kenn safin non barki Sëriñ Saaliw loolu mën la ak mokkal kon ñeneen xam nga ñi dañuy namm ci Wally sañ-sañ waaw ñii di namm ci Wally dégagement bi macha allah sama doom ji mariage mi sa diike moom loo lu yàlla dogal rek dogal na dogal yi ba pare xanaa xam nga ni bëgg Wally ci xol rek day wàññi feebar ba feebaroon ni ba bëgg Wally tension bi day reposé wu ba normal te doo naan garab waaye gis nga boo nangulul Wally bëggoo Wally da ngay feebar da ngay ñaaw da ngay jaxasoo xoolal man takkuma jaaro takkuma dara dafa ne maa ngi bel yow puudaru ma def ma yow puudaru nga ñetti paquet puudar bi nga toogee fii puudaru ngaa puudaru bay bëgg a dee te man laaluma dara waaye fi nga fara tax nga puudaru bay bëgg a dee yow puudaru nga ba bëgg a dee maquillage nga teg nga greffage def nga lu ne te biñu jàkkaarloo man maa la dàq ndax bëgg Wally non yaay Wally yaay Wally yaay Wally ah ñu ñëwaat ci beneen coow rek Cheikh Ahmed Cissé dafa génn def live ak ñoom Adamo wax ju xóot ñu tudd ci sa doom Wally Ballago Seck teg wax ay kàddu yoo xamante ne tey rus na koo nettali waaw nee da doon joxe exemple Cheikh Ahmed maa moom déggante nañ loolu rek la nañ ko loolu rek la nañ ko maag Cheikh Ahmed da doon joxe exemple rek moom nee na waxul ak Wally da doon joxe exemple rek dañ koo wax moom wóoru ko gisu ko baax la xam ci Wally gore la xam ci Wally di ko way muy nekk fan si Wally waaye dañ koo wax rek mu yeggale si wax ji maa moom déggante nañ kon rek la ngeen loolu waaw rek la nañ ko mais bi nga déggee wax ci lan la def man mënumaa def dara lu baax rek la ñuy waxal Wally mba xam ni moo ko def waaye Wally daa mag lu bon waaye xam nga nag bës fu ne guddiñ toll soo bëggee xeeñ butéel soo bëggee laal lu xeeñ parfum da ngay laal borom parfum soo bëggee gilli te yoroo parfum il faut nga jegee borom parfum ngir nga xeeñ parfum Wally dem foog def ko ñetti fan ñu namoon kaa yëpp toog kaa amul ci réew mi mooy li ma la wax ne la moom bu génnee technologie day dox ndax waa wii fii sax dañuy jeexal ndax connexion day dox ndax mooy tax réew mi ñu seetaan lii xew ci jamono non waxal rek nañu wax te yàlla tax barke Serigne Saliou Mbacké Wally bu nekkul ci dëkk bi président bu ñàkk ci réew mi moo gën Wally mu ñàkk ci réew mi téer yi dinañ ko yëg di jóge woon Turquie jëndi bagage yi dinañ ko yëg chauffeur taxi yi dinañ ko yëg jaaykatu boisson yi dinañ ko yëg maquillage kat yi dinañ ko yëg dafa bokk ci réew mi xam nga bañ sa bopp boo bokk ci nga bañ Wally ndax bañ ko sax mënut a am ndax Wally boo ko séenee bañ ko boo ko nee jàkk sa yaram daw ndax danga koy bëgg suñ borom ko jagleel boobu jagleel ku mu neex ak ku mu naqari man ku bañ Wally maladie moo la daal da nga feebar. mais réew mi am ku nekk am na droit nag déglu ku la neex. non waxuñu cadre de déglu de waxuñu cadre de déglu cadre de bëgg lañu wax nit ki boo ko bëggee déglu ko woykat yi way Sénégal ñëpp dañuy déglu Wally
la illa ku bëgg sa xol neex dañ ko déglu maa jaxate laa mën na yóbbu nit fu ne ay waaye soxna Aida Saliou ak Wally Ballago Seck bëgg rek ba àdduna tukki ci barki Sëriñ Bamba kon daal ku ko laal nga jug non du question jug dama lay dóor ba damm la nga xam nga li tax ma lay dóor ba damm la mooy moom bu dee sa xol saa yoo ko gisee mu naqari saa yoo ko gisee dina la gaañ dina la xaw a rey ma toog fii di ko yëg ah mais nag Wally fi mu toll nii dañu gis beneen Wally bu bees parce que gis nañ Pawlish Mbaye di ngénte gisuñu ko mu dem ci gis nañ li Pawlish wax nee na moom leen la mën muy yëgal nit ñi bu ñëwul nag loolu moom rek la waaye jaar na fi mu war a jaar yëpp pour yëgal ki nga xamante ne moo di Wally Ballago Seck loolu ma ci débat moo taxawoon ni Wally gën ñëpp parce que man boo taxawee ni di tëggal ñëpp taxaw ne diw moo ma def ni ma mel te li mu la def lépp baax moo tax nga tukki moo tax ñu naw la moo tax ñu faal moo tax nga dawal oto moo tax nga mën a jaxasoo ku ne kooku boo taxawaatee ne baaxul ci sa xol la dangaa bëgg a dugal nit ñi waaye moom nga bëgg lu ma ci wax amul débat di waaye sa doom waru ko woon de muy jaar na fi ñu dangaa xamoon ci lu mu ne nit kat chaque jour nga bëgg a dem te doo mën a dem moom bëgg a dem mën a dem rek la mënoo dem da ngay toog booy ànd ak nit ki nag du ànd bi da nga koy ànd ak moom ngir mu lay ngir ngay ñëw muy ñëw da daan ñëwalante moom daawu ko xaar mu ñëw daawu ko xaar mu dem Wally mais ngénte ko Wally ngénte na fi ñëwalu ko moom dafa dem ma ne loolu seen kaa la Wally mënul dem fépp benn nit la bu demee bëgg a nelaw day door mais day nelaw waaw mënut a dem ci lépp mënut a fekkee daje yëpp mun fekkee yi yàlla dogal daal dina dem yàlla dogalut mu war caa demee du ca dem ni da ngay bëgg mais suñu borom ay dogal ku koy jàppe ci demlante ak di këlante yàq nga ko def ne dafa embouteillage mënul dajal lépp dañ koy bëgg rafetul woon mu taxaw ci tudd bi loolu daal maa ci lijjantiwul lenn man Aida Saliou lim mën a dem daal lay dem lim mënut a dem du ko dem waaw loolu daal ngay wax Pawlish loolu wax Pawlish ci ngénte kon moom ngay wax waaw Pawlish Mbaye laa am doon ngénte ngénte lu rëy li am ay seex tuddee benn waaye staff Wally man pour man nit ki bu xewlee ñi nga xam ne ñoom ñëpp moom ak ñoom benn lan moom rek matoon na boppam ci mu teewal Wally ci biir xew mi Pawlish moom rek mënoon na teewaaleel Wally ci biir xew ndax moom Wally bu xoolee boppam gis Wally ci boppam waaw man su ma dee maay yow su ma xewli woon sama kër gi fukki xew dinaa ko xew ba pare du ma ci xaar Wally ndax dina ñëw parce que lii bëgg Wally du pour xew bi xam nga Wally fekk la fu la kenn xameewul mu wane la looloo dàq xew jaay la ba nga jar suukar la ba nga saf looloo gën xew te yaa taxawoon ni ñëpp Wally gën yaa taxawoon ñëpp ne Wally mënut a dajal ñëpp yaa taxawoon ni Wally mënut a dem fépp kon boo taxawaatee wax ci Wally dara man am yoo xam du ma ko seetaan du ma ko liir Wally ni mu mel bu ko Sénégal gépp bàyyi woon suñu borom téye ko ndax ki nekk Papa Thione bi nu fi nekkee suñu borom moo téye Wally loxo bu dëgër bi nu demee ñoom lañ ko dénk yàlla dina ko téye loxo bu dëgër te nag wax dëgg yàlla nag neex yaayam neex baayam nii nag su ko bàyyi dangaa yàq embouteillage rek ndax rang bi taxaw ci bitee bëgg a dugg te neexut a bàyyi nag daa xew est-ce que lu Pawlish li mu doon wax dëgg la ne dafa am ay nit ñu bees sànni nitam yu weesu yi fii ku xëy baax am ñu bees man sama buntu kër gi tey gisoo ni mu mel xanaa bi ngay dugg gis nga ni mu feesee del ñu bees ñi sama ñu njëkk ñi laa naan xajal leen ñu bees ñi ñu ñëw ndax damaa xew a métti ku ñëpp bëgg ñi njëkk a ñëw ñooy xajal gan yi dugg ñu dalal gan yi waaye ñoom Pawlish Mbaye mi daan xeex ñi daan xuloo fii ku xeex ngir waar rek pertoo nit xeex naag nit xeexal na nit ba ñu xaañ la fatt sa benn bët te taxul nga doxle te Wally ku mu àndal jaay na la te ku mu àndal jër nga njëkk te ku mu àndal wane na la te bi wane bi gën a rafet la lay wane waaye Pawlish wax na ko Wally moo lay fekk nga yor tubay ju xutti ko mu fexe ba nga am tubay yu bees Wally mooy fexe ba kenn xamula mu wane la ba ñu xam la waaye Pawlish wax na ko fu ne kon na ko ñëpp dégg fu ne noonu la affaire bi demee noonu la kaa bi demee man waxuma sax Pawlish man ñëpp laay waxal waaw yàq Wally doom la joo xam ne am ko sa biir kër ku ne sa yaay bëgg na ko wala ku ne sa baay bëgg na ko nii daal la demee ñoo kaa bi demee na sa baay ku ne Wally nangam ci mu jëm ci lu bon na sa baay génne ko ci biir këram ku mel ni Wally waaw